Daaru Asan gii sa kàllaama ak sa jëmm ak sa teewaay daa bokk ci li nga xam ne si maanaam dañ koy yittewoo lool te dañ koy sagoo te dañ koy yàkkamti lool ba tax na doo ci mën a ñàkk yëkkati ay kàddu yoo xam ne si day jaare ci yow jaar ci man mi insha allahu kon sëriñ bi bismillah. daanaka li ma ta wax lépp wax nga ko. kon daanaka li ma ta wax lépp wax nga ko tubaarkalla macha allah amul lenn luñ ciy dolli lu dul di santaat yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ci sangu-sang yi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di yeesal sunu ngëm ak sunu góolu ak sunu yaakaar Mawlana Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimal Mustafa di wax ne jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba jaaraama Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na ko fi yàlla yàggal yàlla tëbb ko kattan yàlla may ko wér sagub lislaam la sagub Sénégal la sagub yoonu murid la kenn ku nekk ci nun war nga saa soo xëyee balaa jant bee sox loo tabje ak loo xat nga ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom gën ko fee yàggal jëf na jëfati na dara nag ñoru ko ci àdduna lu dul Sëriñ Tuubaa ay xarakaatam ak ay sakkanaatam ak yëngoom akuk dalam lépp Xaadimal Mustafa la te moom la yàlla teg ci sunu kanam moom la Sëriñ Tuubaa teg ci sunu kanam te royukaay mënta ñàkk ci mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ku yàlla bind moo tax yàlla bind lépp te teewul sunu borom tabaraka wa taala ne roy leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono ju nekk ak ka yàlla teg ci kanamu mbindeef yi loo dégg mu wax ko loo dégg mu jëf ko day maslaa rek waaye yëngoom ak dalam lépp lap na ci bëgg Sëriñ Tuubaa dama ne woon dootuma waar kenn dootuma soññi kenn ku Cheikh Mouhamadul Muntaxa doyut ku jëfam doyut ku aw doxinam doyul ku ko xoolul jëroo waar kon nanu sax ci jaamu yàlla waaye nanu sax ci ak taalibe nanu sax ci bëgg Sëriñ Tuubaa gëm ko te wóolu ko te doyloo ko te ne ko jàkk rek xool ko moom day la mu waxoon ca njalbeen war naa soññi ñëpp ba mu toogee di Sëriñ Tuubaa kàddu gëm njëkk a wax ku dem ma dem ku demul ma dem kon nag Mbàkke bu fexee rek dañoo war a fëx topp ci ginnaawam kon ñoo ngi soññi waat sunu bopp bu baax di soññi mboolem ku fi teew dëgg la naam ni ko Sëñ As waxe ku wax ak taalibe doo ko wax ba jeexal takk te sa xel demul ci këroom ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ku wax ak taalibe doo ko wax mukk ba mu jeex te sa xel demul ci waa kër Sëñ Daaru Asan Njaay waaye nag jamono dafa toll foo xam ne nanu ko bàyyi xel bu baax rawatina ñun ndaw ñi nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax lu jamono nëx-nëx ak lu mu lëj-lëj ñun ñii fi toog kenn ku ci nekk yor nga ci sa poos loo xam ne lu jara bàyyi xel la muy wàllu internet muy wàllu portable lu ne ngi ci waaye rekk waay mbokk yi nanu gore te ngëpp ci Sëriñ Tuubaa te doyloo ko nanu gumba tëx lu ci lu dul Sëriñ Tuubaa moo nuy jariñ fii moo nuy jariñ fa ñu jëm ak taalibe dara melul ne moom waxoon nañ ko fii fàttali dafa mënta ñàkk Cheikh Abdoulahi Ahad wax na ni ak taalibe mooy li nga xam ne waxtu wu nit ki ak ruwaam tàggalikook jëmmam bàyyi mbokkam jël ko yenn ko yóbbu ko ca armeel ya teg ko cib jaag suul ñaanal ko dëddu bàyyi ko fa taalibe gam nekkoon ci kaw suuf mooy soppaliku njanaaw lu mag lu taaru lu am doole ne cirib ci bàmmeel bi
ne la jàkk nga ni ko jàkk mu ni la jàkk nga ni ko jàkk mu ni la ndax xam nga ma nga ni ko déedéet mu ni la man mii maa doon taalibe gi nga doonoon ci kaw suuf daal di waaf ne la jógal nga ne ñokket jóg mun la jógal war sama kaw nga war ci kawam mu naaw ak yow ba cëppee la aljanna mbokk yi loolu kenn waru ko foyee kenn waru koo caaxaane te dañoo moomul sunu bopp dañoo moomatul sunu bopp ci lenn jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira moomatoo ci sa bopp lenn du sa njaboot du sa alal du sa lenn kon nanu kennal Sëriñ Tuubaa nanu sax ci ak taalibe nañ sant yàlla sant Cheikhul Khadim santaat yàlla bu wér nawet bii bu kenn jàmbat nañ delluwaat lépp ci sunu borom tabaaraka wa taala wa ma min daabati fi l ard illa ala allahi risquha wa yaalamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin